mouvement Macky et Keewal ci pulaar mu nekk lu ñu mën a firi ci Macky ak mbooloo mu takku ci atum 2019 nekk na li nga xam ne sos nañ ko ci Tambacounda ëpp na at. ki nga xam ne moom mooy njiit li di Thierno Mamadou Arabiou Diallo nee na léegi li gën a jiitu ci li nga xam ne mu ngi koy amal ci wàllu yëngu-yëngu mooy fexe ba jigéen ñi mu jàppale leen ñu mën demal seen bopp. noonu nag mu génnee lu ëpp fukki million ci suñuy koppar daal di koy jébbal jigéen ñi lu jëm ci wàllu financement ba tey jii lu ëpp ñaar fukki GIE nekk ci Tamba ñoo ñëpp jagleel na leen ay financement. soo gisee nit ki muy def dara yàlla dafa ne ku tànn dimbale sa morom il faut ni ki nga am xol bu yaatu nga mën a dimbale ma gis gis jigéen ñi dañuy sonn ma jël sama initiative pour jàppale leen waaw gis naa ñoom dañuy gas xeer di tamit si xeer yi ma gis ne ñu ngi laal taabal yi si goudron bi am ñoo xamante ne ñu ngi si mbedd bi donc chaque jour dañuy ñëw dama solliciter ay ndimbal ma xam ne moom loolu yëpp mënul continuer chaque jour yaa ngi jël nit ki 1000 francs 500 nga jox ko loolu mënul continuer moo tax man xaaral ma jël initiative li ma am mu néew mu bëri du xaalis keneen sama xaalis bopp la maa ko ñàkk man xaaral ma jël ko ma jàppale leen apport amul garantie amul dara ma jàppale leen parce que même boo leen laajoon garantie amuñu ko. mouvement Macky et Keewal yemul ci commune bu Tambacounda léeg-léeg dafay génn dem na ci Wuro Thierno nekk fële ca Dialloubé waaye itim ba tey di xool jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy jànkuwanteel ngir daal di koy fësal jëm ci wut saafara. 23 kilomètres de Tambacounda. ci Dialloubé mu sanc fi dëkk mu tuddee ko Wuro Thierno. ñaar fukki village sax yu teg yi nga xam ne ñoom jafe-jafe lu ñu am jafe-jafe bu ñu gën a am mooy yoon d'abord. koor jafe-jafe fajukaay jigéen bu matoo fii mais problème sax pour nga jëlee ko fii sorewul Tamba mais pour nga yóbbu ko jafe-jafe yoon bi moo indi gàllankoor. Thierno Mamadou Arabiou Diallo ci fàttali at bu nekk ci weeru janvier dafay amal ay bésu ñaan ngir jàmm ci àdduna wërngal këpp rawatina ci umma islamique daal di ko jagleel ki nga xam ni moom mooy Macky Sall.